dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la ëmp. Sidi Fallu
jumaay Tuuba Sidi Fallu Tuuba uf jumaay loxo ya ca kaw Sidi Fallu Tuuba uf jumaay Tuuba Sidi Fallu Tuuba uf jumaay Tuuba Kaaba Ganga Tuuba ñu di ziyaare Sidi Fallu Tuuba uf jumaay Tuuba Kaaba Ganga Tuuba Seex Moodu Musa Jeng Kaaba Ganga Tuuba ñu di ziyaare Kaaba Ganga Tuuba magal Sëñ Fallu am xéewal Kaaba Ganga Tuuba ñu di ziyaare Kaaba Ganga Tuuba magal Sëñ Fallu am xéewal Kaaba Ganga Tuuba ñu di ziyaare Kaaba Ganga Tuuba Tuuba ñu waxoon jumaay Tuuba lii du sotti waaje ñu waxoon jumaay Tuuba lii du sotti waaje loxo ca kaw ñu waxoon jumaay Tuuba lii du sotti waaje anan ko xaare waaje ne ko kay ziyaare ina wan jumaje lii du sotti waaje xaare waaje ne ko kay ziyaare Fallu tontu nak na ci am xelam Fadlika ya wahab ya maliki kauni ladaika kama duri sawaru bijana isma sadab ka wasab ka qalba sawaq maru aw ano indo fi mayra basrum bar awali abar wanaru din badri nuru asmu zawi lakin salamin kulli zani saaru bi qasbi tono da ayni law nasaran lakin isa ulaw lam tabula jaru yakunu min birima umtaba masrado lakino min khalil bayataru wala def lii di nu magal Muhammad Rasulullah ataluma wala kalwat li mun saji man wala tujari nada bi mayam taaru sang ba ci Medina zakal malasu ladhi arju najata bi dunya wa ukhra falati awla jaru wa walasi iqjisni an siyawarati lakin nizani lokal qalbi sawaru alaji ballu borom di nen sam yebal bay alaji bara bagi bay Cheikh Abdou Karim bagi borom jëf jël jërëjëf wa walasi iqjisni an siyawarati lakin nizani lokal